xool Seexul Xadim ne képp ku xool xaj ab kalb nga jàpp ne yaa ko gën jàppal ne xaj baa la gën ndax cosaanam nit ñëpp ci aadama la jógee ca aadama mu ngi jógee ci ban ak suuf kon lu fi jar fëgg dënn amut. dañuy nettali ñu ne yeneen ci yàlla astaghfirullah ngeen baal ñu Jibril waaw Seydina Jibril dañuy nettali ñu ne suñu borom da ko mës ko wax ne la wàccal kaw suuf loo ko gis ne yaa ko gën li nga jàpp yaa ko gën nga indi ko mu wàcc wër bàkki suuf yëpp gisul dara mu am benn xaj bu dee rek ba sax yi di ko jëfandikoo moom la gis mu jël dem ak moom tuuti xel mi yedd ko mu bàyyi ba mu ñëwee suñu borom gisoo dara mu ne ah gisuma dara de ba muy ñetti yoon wax ne ne am na ci yoon boo xam ne sax jël na xaj bi ba xaw a so rek moom xelam yedd ko mu bàyyi waat mu wàcce waat ba mu ñëwee suñu borom ne ko gis nga loolu nga jëloon ba jàpp ne yaa ko gën soo ko indi woon ba mu yegg si fii ma dégradé la maanaam yow dootoo doon dara mbokk yi xoolal ku toll ni Jibril nga xam ne position Jibril ci jaam ñi luy yàlla bind lu dul yenent bi Jibril la gën loolu sax borom xam-xam yi wax nañ ci ne yenent bi moo gën ñëpp d'accord nañ ci waaye ki ñuy wax Zamakhshari moom nee na position Jibril position yenent bi dafay ñëw après Jibril loolu moom waxam la moom gese waaye li borom majeure partie bi ci borom xam-xam yi te loolu sax mooy li wér te mooy li nga xam ne moo jaaru te moom la téere yi wax mooy yenent bi mooy gën di mu def luy ñëw nag ñëw ci gannaawam kon Jibril bu ñu demee ba koy teg ci position yooyu Jibril ku màgg la xaj bu dee nag ba sax yi di ko jëfandiku nag suñ borom di ko wax loolu kon yow lan moo ci war a nekk sa jàngat yow doomu aadama moo tax mbokk yi nañu raxas xol yi te bëggante soppante moo tax benn shaa'ir benn waykat dafa wax ne laa xayra fii wuddi imri'in mutamalliqin xulwi lisaani wa qalbuhu yatalahabu yalqaaka yaxlifu annahu bika waasiqun wa ida tawaara minka fa huwa al-aqrabu yu'tika min tarafi lisaani xalaawatan wa yaruuxu minka kama yaruuxu sa'lab allahu akbar nee na waaye mbaax nekkul ci koo xam ne day ñëw di la wat cofeel di la ñambaaxle di la toogaanu maanaam di la sibooru làmmiñ bu neex lool bu toogee ci sa wet làmmiñ bi day neex lool waaye nee na xol baa ngi takk bëri na ku toog ci yow làmmiñ bi neex ba mel ni lem lu baax lim lay waxal te bu la yàlla wonoon xol la ca xol ba doo ko jege ndax tàngaayu safara xol baa ngay takk mu ne bu dajeeg yow mu ngay giiñ di wane moom de ku la wóoru la ku am confiance ci yow la waaye soo ko wanee ginnaaw mu mel ni jiit di lay fett dafay partager ci yow daf lay jox ci catug làmmiñam da nga ciy recevoir wax yi neex waaye nee na loolu lépp kat mu ngi lay fexeel ni la ngund di fexee leen ni noonu ngund di mel nee na noonu lay mel ci yow wax ji kat soo demee ci aaya bi sunu borom am na lu mu ci wax ci comportement bi waa ji wax nii pour wax ne rek du ñëpp nga war a jàpp xarit sooy wut xarit am na qualité yooyu xool suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ne daf ko wax jullit ñi yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxisu bitaanatan min dunikum laa yaalanukum qabalan waddu ma anittum qad badat albaqdaau min afwahihim wa ma tuxfi suduruhum akbaru allahu akbar borom subhanahu wa taala ne yéen ñi gëm yàlla bu leen jël naafiq yi nga xam ne yoruñu comportement bu baax ay défaillant lañ mooy borom ñaari visage ci nit dafay am ci nit ñi koo xam ne ñaari visage la yor kanam gi mu lay won tey bu la wanee ginnaaw kanam ba muy wan fële du bokk bu ñëwee xarit lay wane waaye bu dëddoo noonu la borom subhanahu wa taala nee na ñooñu dama leen koy signaler ngeen moytu leen ñi yor comportement bi ci biir jullit yi nee na moytu leen ay nafiq lañ bu leen jàppee ay xarit intime ay ami intime nga xam ne da nga leen di dugal seen biir di partager ak ñoom seen i secret ñu leen di xamal bu leen def loolu nee na ñooñu kat laa yaalanukum xabaalan du ñu dey ci du fexe li leen di lor waddu ma anitum
seen bëgg-bëgg yépp mooy ngeen nekk ci problème maanaam koo xam ne kii ñoo xam ne dañuy ñëw nga wóolu leen di partager ak ñoom sa secret te fekk seen yitte yëpp mooy ut lu ñu xam ci yow ngir wesaare ko ci penc mi ngir yàq sa image bëri na ku lay fréquenté du dalaa bëgg de du dalaa sopp du doon koo neex waaye dafa am lu mu bëgg xam ci yow su ko xamee rek génne ko ci penc mi xanaa du diw nangam xanaa du diw nangam yàq sa der moo tax nit dafay am réserve ci boppam di am limite bul ñuuxu nit bul xam nit salaamaaleykum maaleykum salaam nag nga yulli say secret yëpp sa vie privée yëpp nga génne ko nit da ngay am réserve loo jaxasoo ak nit amal limite utal ay baaraas tuuti bul nangu nit dugg la xam sa lépp suñ borom ne xat badatil baxdaau min afwaahim waaye wa maa tux fi sudurum akbar ñeneen ñooñu een bi ñuy dégager ci seen gémmiñ yi di leen ko wax ngeen di ko dégg nee na li nekk seen xol moo ko gën a rëy bëri na koo xam ne li ngay recevoir ci moom ci ay kàddu yu ñaaw jàppal ne la ca xol ba moo ko gën a garaaw xat badatil baxdaau min afwaahim waaye wa maa tux fi sudurum akbar lam lay wax ci ñaawteef jàppal ne lam ëmb ci xol ba moo ko gën a rëy noppalu te bàyyi ko ndax loolu la am faaqidu shay'in laa yu'ti ku ne la nga am ngay joxe ku amul mbaax mënut a joxe mbaax kon bu ko defee gis nga façon ngi nit yi soo leen xamee ci biir pénc bi daa am noo war a doxalante ak ñoom nit du def gis nga ñaar yi moo sonal lu bari ci nit mooy fréquentation bu bari ak relation bu bari ku ne nga ko bëgg a xamante ak moom fu ne nga dem fa jotaay bu ne ñu gis la fa da nga tardé te da nga bëri ay détails li sonal ñu bari loolu rek boo gisee nit bu bëri détail lu ne mu xunt ko lu ne mu mer ko lu ne metti ko du am jàmm ñaar moo ko waral bëri ay xame bëri ay fréquence fu ne nga toogaanu fa fu ne nga dem fa nit dafay tàmmal boppam raar ngay bul late ci bëtu nit ñi bul def fu ne ñu gis la fa bul defit lu ñëwit nga bëgg caa wax amal réserve toog ndax jamono jii ku la gën a lëlu gën laa mucc ku la gën a gàtt làmmeñ gën laa mucc ku la gën a néewi xame gën laa mucc xame yu bëri yi xalaat lañ lay indil boo xamee kii mu jox la solution bi nga wax ak kee mu jox la solution bële nga wax ak kële mu jox la xalaat bële xalaat yooyu yëpp nga dajale ko ay détails la lay indil wàññil xame bu dee xamee yoo xamante ni bi say mbokku daara lañ sax ñu lay jëriñ ci wàllu diine sax nga ne waaw mais ñoo xam ne ay détails rek la lay indil boobu baaxul bu ko defee nag jikko yi li ñu ciy dimbali mooy fexe ba nit ñi duñu noonu dañuy bëggante doon benn mooy yi koy jur yi koy yëngal yi koy yokk ñu fexe ba rey yooyu bokk na ci yi indi noonu ci biir nit ñi duñ bëggante bañante ñaar yi dara gënu ko ci garaaw muy sàngara seen carte gi xale yaa ngi kenn amatul jàmm ndax xoos naar yi rek koo gis mu ngi sëgg di xoos rek li ngeen di xoos lu mu xoos rek ñu ne naar bi la barki démb am na lu xewoon fii ca ay football la xaw ma gis benn chiffre bu ñu génnee ñu ne xaw ma ñaata million ñu ne moom la Sénégal perte ci carte bi allahu akbar millions yi bu gisi man damaa tiit kon xanaa réew mi moom ñëppay carte mbokk yi nañ dellu ci yàlla gis nga ñaar yi sàngara ak carte alxamru wal maysir alquran daf ñu koo tere woon ne ne bàkkaar la sobe la moytu leen ko ci bon yi la ndax bokk na ci ngànnaay yi seytaan yi jël ay feemam la ay bagaasam la ci lay jaare pour indi noonu ci diggante ak nit ñi bu sàngara amutoon carte amutoon bu ñu ko éliminé woon fii ci réew mi yu bari doo ko fi gis malheureusement nag bu fekkee nag xëy na ñi fi nekk wax nañ ñoom ci lañ yaakaar ngir la cay ballee ñu am luñ jox xoos la cay néew mbaqu si cay génn ngir ñu am yu ñu ci defar ñun de xamatuñ ci dara ko ndax am na loo xam ne tey boroom xam-xam mënu ko imaam mënu ko sëriñ si mënu ko ba ci suñu xalif généraux yi sax doole ji amuñu doole jooju kenn ñenn rek ñu amoon doole ji ñooy nguur gi suñu taxawoon ne sàngara buñ fi amati bu kenn jaayati bu décret bi génnoon tey ku ko jaay ñu rëq sa digg ñu génnee décret bu carte bëggatuñ ko fi wallahi buñ ko fi génnoon dootoo ko fi gisati
mais sëriñ mënu ci dara, imaam yi luñ ci mën, ustaas luñ ci mën lu dul wax rek wax dong luñ ci mën xam ne lii baaxul yàlla tere na ko alxuraan nee na ci ndàngam fa lañ ca yem nag waaye bu dee dindi gi moom buur moo yor kàddu gi nag. loolu kon nañ ko bàyyi xel bu ko defee ñu lépp luy muur xol sàngara la. gis nga sàngara li tax mbokk yi mu bon yeneen bi tuddee ko ndey ñaawteef yi nga xam ne moom ñaawteef bu dal nit rek boo xësee mandi lépp luy bàkkaar mën nga koo def. mën ngaa rey nit, mën ngaa violer nit, mën ngaa jël alalu jàmbur, mën ngaa saaga nit, mën nga xotti wormaam. loolu lépp nit bu mandee mën na ko def. moo tax mooy ndey ñaawteef yi. bàkkaar yépp bàkkaar bu nit def mën naa jud bi nit di def mën naa juddoo ci naanum sàngara. loolu kon bàyyi ko xel nga moytu ko. carte gi mbokk yi alalu carte baaxut. loo ca am lu mu bari dana xëy see. kon fexeel ba la ngay fàggoo mu lew. ba ñuy waxtaan ci alal ju lew waxoon nañ la hadis mi ne képp ko faalewul buntu booy utee lu lew ëllëg yàlla du faale buntu bu mu lay bëmax ci buntu safara yi. allahu akbar. yow fu ñu la bëmax jàppal ne foo am rek jëlal. yow fu ñu la loose rek looseel foofu nag ci buntu safara yi. ginnaaw faale woo bàyyi woo woon xel yàlla fi ngay fàggoo lu lew. bu la ko dépasse jaral, bu la ko tabax kër jaral, bu la ko laaj may bu njëkk jaral, bu la ko ay projet jaral, bu la dara jaral ci outil wu daganul. te ci xeeti carte yi outil bu daganul la. ñii ci nekk nii rek ci seen temps laaj leen ku ci am dara réaliser ci dara duñ ci réaliser dara duñ xam sax fu xaalis bi jaar. boo tësee ba am lu lew fu mu lay jaar doo ko am. léegi nag yow xaalis bi seey na xamoo fu mu la jaar nga deseeg sa bàkkaar xamoo foo koy waxee ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi delloo si leen xel yi nañu moytu lépp loo xam ne diine dañu koo tere ñu moytu ko daw ko sunu kéemtalaay kattan. kon yàlla nañu yàlla defal dégg defal ñu topp te kattanal ñu kattanu zahir ak baatin ba lépp lu yàlla bëgg ci ñun ñu def ko mu dëppoog ngërëmam dëppoog na mu ko bëggee. ñu ngi taxawal foofu kon waxtaan bi wasalaamu aleykum wa rahmatullah.